ndeysaan final bu yàlla diggante Mbaye Ordi bu Diamniadio ndeysaan Gan bu Mar Fafako arbitre xaja sifflé ande den diggante Mbaye Ordi bu Diamniadio ndeysaan Gan bu Mar Fafako aca ndeysaan di bëgge waa Mar Fafako di bëgge waa Diamniadio aca ndeysaan di bëgge waa Mbulum ndeysaan rawatina waa Njanjaay Olof maa ngi leen di bëgge di leen siyaar aca di bëgge sama doom yaay Mbaye Touré borom Njanjaay Olof waaw waaw bëgge naa ko siyaar naa ko aca ndeysaan di bëgge Bouba Didi Camara Grand Ablaye Ñing bëgge naa la siyaar naa la aca Babou Sarr borom Diof yor sama goro maa ngi lay bëgge di bëgge Ndey Awa Thiam aca Ndey Sarr mag ji di la wax joyeux anniversaire à toi ndeysaan bëgge naa ko siyaar naa ko Seeku Caare ñoo ngi lay bëgge di la siyaar Ablaye Ngom fàttewuma la sama doom yaay bëgge naa ko aca ndeysaan di bëgge Mohamed Thiaw borom Ndiosmone di bëgge waa Ndiosmone jey loolu képp kuy bëgge Pape Sarr wala ngay bëgge Mbulum TV maa ngi lay bëgge di la siyaar aca di leen wax fii lay xewe ci Diamniadio final raw gadu diggante Mbaye Ordi bu Diamniadio ndeysaan Gan bu Mar Fafako Mbaye Ordi à droite Gan bu Mar Fafako à gauche ndeysaan Gan moo ngeembo lu ñuul li Mbaye Ordi moo ngeembo lu bule li waaw ndeysaan keke ta xewtaana Diamniadio boori géej dëkk Zilo TV jey ki jom ale waa maaf Gan wër na ko Gan bu Mar Fafako wër na Mbaye Ordi ndombo Mbaye Ordi mbaa duñ ci génn Mbaye Ordi fi la Gan yegg sori daan na la Gan daan na Mbaye Ordi à domicile Gan bu Mar Fafako daan na ko jey ki jom Gan bu Mar Fafako jël na raw gadu ya ci kaw Mbaye Ordi bu Diamniadio